keroog ba yonent bi demee Taayif ba ñu sànni ko ay xeer deret gi di walwali mu naan Zayd xacc ko bu laalee suuf rek fii yàqu na. keroog la jinne yi jaar foofu fekk yonent baa ngi jàng alquran wa is sarafna ilayka nafra min al jinni yastami'una alquran falamma hadaru qaalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmin munzirin ba ci ajibu daa yàlla wuyu leen woote yàlla boo bundee ajibu daa yàlla mi ngi doon 174 ajibu daa yàlla 174 téeméer juróom-ñaar fukk ak ñeent hayyun qayyum secret yàlla hayyun qayyum moom tam loolu la 174 nekkul ci téere yi de déglu leen bu baax hayyun qayyum 174 la téeméer e cappande jeeɗiɗi e nayi keme ani bii wolole ani naani téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent moo doon hayyun qayyum boo ci deful alif ak laam te nee na digganteem ak ismullaahil azam nu mu mel ma nettali leen ko xam lu ma dugal ci couloir boobu benn waaye dafa ne bés bu déggee ma wax ci ismullaahil azam rek dana mooy borom jamono bu ma xamoon du ma ko tudd mukk ndax li ma bëgg a askanale man du ma kooku déedéet bant poftan saxat bi bëri na waaye du matt bu du matt waay waaw daf ma bëgg a boole ci matt yi te man du ma matt bant poftan du matt bant salaam du matt dafa bëri saxat coow rek kon mu jéggal ma kon hayyul qayyum diggante mag ismula azam doomi mango baa ngi nii kan ma yox kon bàyyi naa ko doomi mango baa ngi nii lan ngay lelli xollit bi ngay lelli lan moo ci tegu ñam bi nga lekk ko lu fa des déedéet xoox bi jërëñugul dara danga koy toj boo ko tojee lan ngay fekk ci biir déedéet du saal bi de déedéet sànke bi ngay fekk ci biir sànke bi soog a duy saal bi nga ji ko mu sax sànke boobu nag waaw ndax mooy saal bi walla mooy xoox bi wax le kon hayyul qayyum mi ngi noonu la 174 la bu amul alif ak laam waaye ajibu daa yàlla 174 la moo tax Limaamu Laay Mahdi yàlla nañ ko yàlla fayal yaa rabbi léegi nag ma wax loo xam ne bu leen dem ngeen defi ko de kon bu leen feeñoo da ngeen di daw de mooy hayyul qayyum du téeméer la ak juróom-ñaar fukk ak ñeent boole ko ñaari allahu hasbunallahu allah wa ni'mal wakiil allahu uluhiya la wakiilu rububiya la allahu haahuut la wakiilu laahuut la dégg nañ ko allahu juróom-benn fukk ak juróom-benn la 66 wakiilun juróom-benn fukk ak juróom-benn la hasbunallahu wa ni'mal wakiil allahu wakiilu boole leen muy 132 di xalbu booleel 132 ak 174 lu mu lay jox 306 du loolu calculer leen ko 306 la lay jox mooy miim yi nekk ci yaasin ñetti téeméeri miim la yore ak juróom-benn miim moo tax yàlla yonent bi tuddee ko xalbul quraan xolli al quraan moo tax même bu nit di sukkaraat mu téye dem boo ko jàngee rek mu dem ndeysaan gis naa sama bàjjen Salimatu kere ba muy sukkaraat sama papa seet si ko ndeysaan xool ko ñoom ñaar ñëpp seen bët taa ki mbokkal ndeeg bàyyi te topp ci moom moo bëgg a dem ni ma dégg ma naan ko abba ñaanal ma yàlla ma yeeweeku waxtu bi jot na sama papa génne sëggal boppam moo ñëw ci néeg bi ma ne ko alhamdulillahi rabbil alamin ne ko soxna si yeeweeku na mu ne ahankay mu ne ko waaye sa tur bi abba man xaw ma ko woon de mu ne sama papa moo ma doon wooyee noonu
daawul jaar sama tur ngir màggal ma. Abba ci làkk maasina mooy sama papa Abba. pël dafa jegante ak arab moo tax diina fu mu tasaaroo fii pël yee ko fi yóbbu. sëñ Bamba wàllu way juróom ñu ngi jóge Mbumba, wàllu yaayam ñu ngi jóge Gollere ca Fuuta, Alhaji Malik ca Gaaya, maam Alaaji Abdoulaye Niass ca Jolof. kon pël dafa yàgg ci diina, saraxule dafa yàgg ci diina. soo gisee vidéo diine nga partagé ko képp koo xam ne seetaan na vidéo bi wala mu jëfe ko yow da ngay am ci tiyaabo yi fii ba yawmal qiyaam. yigo abemi nawaari nce fulɓe on jaarama yo Allah juutno balde jërëjëf. kon dégg nañ ko. kon boo boolee 132 muy xalb di ñaari allahu wakiilu na ak allahu boo leen boole muy 132 di xalb nga boole ko 174 mu jox la 306 mooy mii mi nekk ci yaasin. moo tax yonte ne yaasin xalbul quran te yemul foofu de yaasin ñett allahu moo ci nekk. allahu mooy malikun xaqun mi ngi ci wirdi qaadir boo ko yoree lu fukk di def duñ ko tële yow kenn boo ko defee rek nga mun ko. moo tax ñu naan sëriñ bi dafay soppi xaalis soppi ma xaalis de wala foog ne mig mag laay def ma benn mig mag aka ruusin rek maa ngi wirdi rek. tur yàlla bu nekk nga def ci 12400 ba fukki fan nga am 124000 nga waxati yàlla mu bañ. wallahi yàlla du buur boobule. balaa may dem kër gouverneur wala préfecture wala sous-préfecture wala ci président de la république ma toog sama biir nekk ñaan yàlla may ma te kenn du ma tiiñal. bala may toog ci tribune yi naan jàng leen faatiha salaatu faatiha fu ko yàlla di nangoo. ci kaw tribune sabar ñu ngi koy dóor jigéen yaa ngi taasu di pàkkar ñi fu ko yàlla di nangoo du ko mos a nangu. kon boo leen boole allahu ñetti yoon moo nekk ci yaasin mu tolloog xaqun mubinun moo tax wirdi bi boo ko téye nga am alal mooy tolloog almaalu ad dunya da nga am alal ba liggéeyal yàlla da nga am àddina tamit ba yaatal diina. almaalu ad dunya loolu la doon 198. wallahi wut xaalis warut a tax nit fanaan ba bët set jaamoo yàlla. yaa fattaaw yaa razaq yaa fattaaw yaa razaq laa ilaha illallah jarul ngay fanaan ba bët set. neel bi tay ni huun mooy boo boolee xayul qayyum ajibu daa iyallah ak allahu ñaari yoon boo leen boolee rek ma laa la jox bi tay ni huun mooy ajibu daa bi tay ni huun mooy qalbun ñaari allahu bi tay ni huun waaye moytu leen ngeen na ba bi tay ni huun wallahi bi tay ni huun bu leen fa fekkee laa ilaha illallah bi tay ni huun mooy ñaari allahu bi tay ni huun am na ku ko bind am na ku ko mokkal waaye boo daggee geenu gaynde gi nga nekk buur waa nan ngay rëccee waa na la ko wax boo daggee geenu gaynde rek ngay buur waaye boo ko daggee nooy muccee loolu war nga koo xam. sëriñ si ñu ngi leen di jox ay tur yàlla ngeen di zikkar rek di dof rek dañ koy essayer daf koo donn ci baayam ñemoo koo liggéey mu jox la ko boo ko liggéeyee mu jig la mu soog ko liggéey. xale yaa ngi dof rek dañ may àndil ñu dof rek. 300 miim ak juróom-benn la yaasin am mooy tollu qaxaar yàlla mooy aji not lépp. xaaf bi 100 la haa bi ko xacc juróom la liif bi ko xacc benn la raa bi mu daanoo 200 muy 300 ak juróom-benn mooy qaxaar yàlla not na lépp. boo bëggee not lépp da ngay dellu ci ku not lépp.
danaa fa jaaral dara nit ñi dinañ foog ne damay gaarawaale déedéet yërmande la dana diis. soo gisee vidéo diine nga partagé ko képp koo xam ne seetaan na vidéo bi wala mu jëfe ko yow da ngay am ci tiyaabo yi fii ba yawmal qiyaam